yéexte bi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci wàllum ligne de crédit yi nga xam ni jëwriñ biñ dénk wàllum xarala di artisanat Mamadou Tall waxoon na ko fii ci Tambacounda boobu ak nigi ni si ëpp na atu yàlla ji bi foire artisanale amee fii nga xam ni moom mooy ci jardin mairie bu Tambacounda boobu ak nigi ni si artisan yi nga xam ni ñoo fare fii ci diwaanu Tambacounda daanaka am nañu leen metti seen naqar boobu nag ñu daal di koy jébbal kii di président chambre de métier Abdoulaye Sarr bi nga xam ni dafa tàmbali benn tukkib nemmeeku ci diwaanu Tambacounda mu def Koupantoum ak Koussanar. waaw seen mébét moom bi ci gën a taxaw mooy actuellement financement yi nga xam ne président daf leen ko joxoon ligne de crédit boo xam ne daf ko joxe woon. artisan Sénégal yi commencé di ci am tuuti mais dafa yaakaar ji ci am moo rëyoon ba nga xam ne ni mu tàmbalee doxee artisan yi seen xel dafa ci commencé di tey te dafa commencé indi ak xel mu tey daal ci biir secteur artisan te yaakaar bu rëy lañ ci defoon ndax président ku nekk xam na ne. jox na cër bu baax secteur artisanal ku ko déglu ci yu bëree bëri Tamba fii la annoncé woon réforme yu mu waxoon ci chambre de métier ak ambition yu am secteur artisanal def journée ngaay bi wëlbatiku jël décision joxe 15% du mobilier national. donc loolu yëpp mu yéene bu rëy loolu doyul encore mu jëlaat décision ne dina mettre 1 milliard boo xam ne crédit la koy def au bénéfice des artisans comme xam na ne amuñu doole mu du leen laaj apport du laaj aussi garantie. ñun ñi nekk ak ñoom xam nañ ne actuellement ñu bari ci ñoom dañoo commencé seen xel dafa commencé tey. adjoint sous-préfet bu Koussanar bi nga xam ni moo doon jiite ndaje bi nga xam ni dañ doon jël attestation yoo xam ni dañ ko jagleel ñi nga xam ni tàggatoon nañ leen ci ndimbalal 3FPT ak waa direction de l'artisanat li jëm ci wàllu financement nekk na li nga xam ni ala kulli alin dafay jàppale acteurs yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci terrain bi ci noonu nag lépp loo xam ne nag dafa aju ci wàllu woowu daanaka dana ko yeggale ci ñi nga xam ni ñoo war a mën a jël ay matukaay ngir jàppale artisans yi ñu jot seeni financement li ci kanam rawuti gët